li mu doon dunde moom yonti yàlla Muhammad mooy day dem ci àll bi su demee day for yaxi médd yi bu foree yaxi médd yi raxas ko ba mu set mu indiwaat ko ci kër gi su dikkee weer ko ba mu wow mu xoos ko ba mu nekk pëndëx mu jël ndox xóoyal ko ba mu tooy loolu la yonti yàlla Muhammad di mëq pour dëgëralee ko biiram. vidéo bi de wax dëgg yàlla bëgguma ci woon wax ndax li ma def ci ay vidéo yi mel nii di tontu xeetu wax yi mel nii bari na lool te bu yàggee sax da ngay soof nit ñi or que demeewut noonu nag xëy na dafay am nit yoo xam ne ndeysaan dañ la koy envoyé ba pare bëgg a xaar sa version ba pare bëgg a défendre jëmm yenent bi tamit ndax yenent bi damay faral di wax ni ñuy défendre mbir yi nga xam ne ay sha'irullah mbir yu sacré la ci ñun noonu yenent bee ci raw noonu lañ ko war di défendre. am na loo xam ne tey ku ko wax ci ab sëriñ du jàll muy sama sëriñ muy sa sëriñ muy sëriñu keneen lu yàggul dara am na professeur bu fi bind histoire wax lu juun wala wax ay wax yoo xam ne ñenn ñi jàpp nañu jumte ci Cheikhna Cheikhul Khadim mais dañ koo corriger noonu lay amee ci yeneen sëriñ léegi nag yeneen bi noonu la mel képp ku wax ci moom loo xam ne tamit wax dëgg yàlla histoire te li ci garaaw mooy mbokk yi bu doon li ñuy wax ñoom dañ koy fekk ci ay téere sax donte ni dañ ko fekk ci ay téere fekk wérut sax mu tane mais yenn saa yi dañuy nettali mbir yoo xam ne duñ ko fekk ci ay téere dañ koy dégg rek lu yàggul dara corriger naa fi benn oustaz boo xam ne man ak ñeneen mu nettal ci yenent bi loo xam ne ginnaaw ga ba mu defee vidéo di jégalu dafa ne ci benn oustazam la ko déggee waxul sa benn oustazam moo ko jàngal ci téere te pourtant téere yenn saa yi nga fekk ci loo xam ne wérut man ñaata téere laay liir di ci fekk histoire yoo xam ne damay liir ba noppi bàyyi xam ne lii wérut képp kuy gëstu xam-xam boo ko waxee ci kanamam dina xam ne lii wérut ñaata yoon laa leen jox misaal ci lu mel ni taarixu tabari lu mel ni kanzul ummal bëri na ay téere yi wax ci wàllum histoire yoo xam ne yéen ca dajale am na ci yoo xam ne wérut ñoom ñu bind téere sa saxal nañ ko waaw imaamu tabari wax na ko dajal naa ci ay axbaar am na ci xam ne wér na am na ci xam ne wérut am na ci xam ne israiliyaat te israiliyaat ni ñu war a jëflante ak moom am na ak yeneen mbir yéen jàngal nañu léegi nag yow turuk yooyu noonu yëpp bokkutul saytu loo jot rek nga wax man ñaata yoon laay daj ay mbir yoo xam dama koy mujjee bàyyi keneen ak keneen kuy gëstu dina xam li mu wax am na ñoo xam ne dinañ xam li ma bëgg a wax nekkul luñ fekk ci téere rek lu wér la rawatina nag ngay wax loo xam ne sax aslan doo fekk ci téere yi lu ko dalee ci al-Maghazi bi Ibn Ishaq nga xam ne bokk na ci téere yi njëkk ci wàllum siira ba ci téere yu mujj ba ñi nga xam ne mu'asirin yee ko bind histoire yi ni mel doo ko dégg ci Sénégal rek nga koy déggee damay faral di wax ni suñu réew mi bu amoon nit ñoo xam ne bu amoon ay kii yoo xam ne dañ koo teg ñoo xam ne ñooy saytu diine ji saytu ñooy wax ci diine ji dina bëri ñoo xam ne dootuñu wax dañuy noppi xam naa nag li mu bëgg a jàngale mooy yenent bi yàlla dana ko teg ay natt yoo xam ne ñun ñii war nañ jàngee ci loolu ak yi ñuy demee c'est bien beau lu rafet la lu am solo la waaye nag ngal la booy wax ci yenent bi di pour nit ñi roy ko di référencé wu ci li ngay wax bëgg nit ñi référencé wu ci li ngay wax del indi lu wér waaye bul bëgg pour nit ñi jàng rek wala bul bëgg a am loo bëgg a jàngale rek ba tax ngay waxal yenent bi loo xam ne yow mi koy wax xëy na bu ñu la laajoon dalil doo ko indi loolu tamit nañ ko bàyyi yaakaar na am na vidéo yi may def ci wàllum histoire am na mbokk mu musa laaj ban film lay seetaan pour am histoire yi ma ne ko ñun de wax dëgg yàlla xamuñu film yi ñu lay wax pour nga seetaan ndax ñun yoruñu ay film ay téere lañu yor dañuy gëstu ba benn waaye di dugg ci commentaire yi di ree naan wax nga ko dëgg du ay film du ay nettali des koy jàng ba pare li ngay jàng xam fi ngay jaar pour xam wéram ak ñàkk wéram saxam ak ñàkk saxam mais tamit suñu ustaas yi tamit dañ xoolaat li ñuy def tamit Sénégal li fa xew doy na waar trop wasalaamaaleykum